xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD. kii di Farba Senghor di akub personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal nekkoon akub ministre ci régime président Abdoulaye Wade yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci lu Guy Marius Sagna dugalee benn proposition de résolution biir assemblée nationale ngir ñu daal di toppalu président Macky Sall ci liñ dippee haute trahison. ci li ni mel kii di Farba Senghor daal dina ci am benn position bi nga xam ne képp ku ko xam dina la daal di bett lool ndax kookee di Farba Ngom dafa daal di wax que ne lu kookee di Guy Marius Sagna na ma toppalu président Macky Sall pour haute trahison li ni mel lu war a am la ci réewu Sénégal. kàddu yooyee nag kookee di Farba Ngom daal di yëkkati képp ku ci amal akub njàngat dina gis que ne kii di Farba Senghor jëfinam bi du lenn lu dul benn jëfinu akub politicien professionnel bi nga xam ne bis bu méttee rek mu daal di changer camp. lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kii di Farba Senghor moom ak Badara Gadiaga kiif ndax kookee di Farba Senghor amul benn diplôme te buñ ko laajee woon ginnaaw bañ ko tabbee woon ministre ci réewu Sénégal ana diplôme mi da doon wax que ne moom Italie la daal di jàngee ci benn université bi nga xam ne kenn mënu laa wax fan la daal di cité woo ci àdduna bi. waaye nag li ni mel teewul woon Abdoulaye Wade defoon ko akub ministre ci régime am waaye ginnaaw ba Abdoulaye Wade wàccee ci saa si bokk na si ñi nga xam ne ñoom ñoo njëkk a daal di bàyyi Abdoulaye Wade daal di transhumé daal di fekki kookee di président Macky Sall di ko dimbale ci suuf. sëgëm nag kookee di président Macky Sall actuellement moo ngi ci ay difficulté kii di Farba Senghor fas yéene na daal di koy bàyyiwaat ngir jéem a daal di jege waa parti bi di Pastef. donc kookee di Farba Ngom nañ ko ñëpp daal di xàmmee daal di xam que ne akub politicien professionnel la bi nga xam ne ci ay intérêt lay daal di dox te moment bi lum laaj loolu lay wax ngir daal di jéem a neex askan wi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.